asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñett ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ca talaata ji rafet na li ñu ciy teetira watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma gindi ci li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel yow yaay gindi ku la soob jëmee ko ca yoon wu jubba allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqim allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa xaraamal ci yéen aqay yaayi xadiis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha xarama alaykum xuquqa al ummahat rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h06 juróom benn waxtu yu tegal juróom benn simili tisba 13h45 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin